Sunu Live TV. carte gi nag ma ngay commencé leer bu baax nag mbokku site internet suñu live TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek Macky Sall mi nga xamante ne nag dañoo def tey ab discours am rek jàkkaarloo ko sénégalais yi ak ñenn ci taskatu xabaar yi moom Macky Sall nag lam daal ñu xam ne rek moo di du nekk candidat ci élection présidentielle mu mel ni rek xeex bi nga xamante ne nag kujjee gi yàgg nañ koo xeex ak li nga xamante ne nag moom moo nekkoon boobu le mbir ñuy wax naan Macky doo bokk Sonko day bokk kii di président Macky Sall rek daal dina koy dëggal niki tey jii rek ci conférence de presse bi nga xamante ne nag doon na ko am bu ñu fàttalikoo nag kii di Macky Sall nag faloon nañ ko ci atum 2012 daal di koy falaat ci atum 2019 waaye nag moom Macky Sall nag lañ daal di xam ne rek moo di ne defoon na ab remise boo xamante ne rek compteur zéro la nekkoon ginnaaw gi nag ñu saytuwaat li nga xamante ne nag moom mooy conseil constitution ci atum 2016 loolu nag moo taxoon rek du mën a def li nga xamante ne nag moom mooy troisième mandat bu ñu fàttalikoo nag samedi bii ju génn rek kii di Macky Sall nag la mu daal di xam ne woon rek moo di dina am victoire bu rëy rëy ci kaw kujjee gi waaye nag moom lu mu xam ne rek moo di ne gisul benn opposant boo xam ne rek tey jii pare na rek pour daane ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy Benno Bokk Yaakaar ci loolu nag nee na pare na pour jàppale leen bu baax ngir coalition bi jëm ca kanam du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci safoo bi ngeen safoo seen site internet bu leen fàttee abonné ba saale cloche de notification jërë ngeen jëf ci teewlu